Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal su ko defee rek ñu ñëwaat si Al Khalifa TV tey nag ñu bëgg a def jàngat rek si recrutement bi Pape Alé Niang jël kële si Sen TV mooy Asma mu bëri nag ay critiques yu am si ginnaaw loolu ku mel ni Mansour Diop ay Sa Ndiogou ak yeneen ñu bëri ñoo xamante ne ñoo ngi critiquer ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang waa Pastef tamit am na ndaw yu bëri tamit commencé leen di critiquer di ñaawlu li nga xamante ne moom la Pape Alé Niang def mooy jël kii di Asma ne leen projet bi parce que moom nekkuloon si wàllu boobu di xeex si wàllu projet bi ñu ne moom daloon nekk di ngàññe ka nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. kon de waruñu dem ba jëmmi jamono ba nguur gi ñëw seen loxo bañ jël fal ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang ñu def ko directeur RTS ba pare muy jël di recruter ki nga xamante ne mooy Asma neneen moom dafa mel nii de dafa wor la nga xamante ne mooy projet bi da ko wor moom ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang loolu nag soo gisee nag ñun bu ñuy wax rupture bu ñu koy wax mooy du questionné kii waa Pastef la du questionné kii APR la bokk wala feneen ak feneen taxaw wala mu bokk fu mu mën a bokk moo xam waaye nag dañu war a xam ne moomeelu askan bi RTS moomeelu askan bi nekkul Ousmane Sonko moo ko moom nekkul Diomaye Faye moom RTS ku ñëw dina ñëw soo paree da ngay dem bàyyi faat RTS kon su ko defee rek suñu jëlee nit ki fal ko fa teg ka fa directeur moom si yoon warul xool ne kii diw la àndal déedéet dafa war a xool kii nga xamante ne am na ay capacité mën na liggéey bi c'est li mu soxla diw mën na ko def mu jël ko indi ko si booram loolu dara amu si waaye nag bu dee nag dañu naan diw moo xeexaloon diw moo doon xeexal diw kon de waruñu bàyyi diw jël diw déedéet loolu rupture amu fa bu nekkul ñi nga xamante ne ñoom ñoo àndoon Ousmane Sonko rek wala ñi nga am na ñoo xamante ne dañ mandu si mbir bi ñoom kenn xamul leen dara waaye nag comme moom gis na ne kii di Asma moom la gis ne profil bi mu soxla si moom la nekk moo tax mu jël ko indi ko waaye nag ku nekk génn di critiquer di wax ñu mel ni Sa Ndiogou génn di kaas di wax naan ay moom dafa bëgg ñu ne dafa mandu moo tax muy doxalee nii su boolee booy Pastef yi critique booy Pastef su ko naree boole ak syndicalistes yi nekk foofu RTS su boobaa loolu du ko antal waaw su ko defee rek li muy doxalee nii wax dëgg yàlla mooy ku màndu koo xamante ne gis na ne moom si man sama xalaat ku jub la Pape Alé Niang si doxalin bi muy doxalee nii xoolul ne diw fii la bokk wala diw fee déedéet xoolul loolu indiwul genre parparloo déedéet moom dafa xool ne ay qualité lay xool di recruter gars yi di leen indi kon su ko defee rek moom leen fal nañ ko bàyyi mu doxal mu xool li nga xamante ne moom mooy tax li mu jëmbat mu mën a avancer waaye nag bu naree xool li nga xamante ne moo arrangé ñi nga xamante ne mooy waa Pastef wala ndaw yi wala di sóoraale ay saaga wala di sóoraale ay yeneen ay xas wala dara su boobaa du doxal liggéey bi li mu mën tax liggéey moo a dox mooy lii mu doxal ba pare fàtte ni mu def nekkaat si yeneen mbir su ko defee rek ñu koy ñaanal yàlla gën ko aar gën ko taxaw si mbir bu mu nekkee nii yàlla sàmm ko aar ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu